ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy teewlu di ñu topp fii ci seen page Facebook Al Afia ak seen YouTube comme ni ñu ko baaxoo defee ci waajtaayu màggal gu jot ñuy ànd ak yéen ci seen journal de màggal. ren ñu ñëwaat fii fas yéene ànd ak yéen ci liggéey boobu ni ñu ko baaxoo daan defee, am yéene leeral kenn ci njabootu Sëriñ Afia doon ñaareelu doomam bu jigéen di Saydatu Jaaratullahi Buso almaaruf bi soxna bu Sërif nañ ko gën a miine. mi ngi juddu ci atum 1912 ca dëkk bu ñuy wax Xabban. ay waajuram bu jigéen ñu ngi tudd soxna Ummul Xayri Jóob, ñu gën koo xam ci soxna Maam Jóob, ñu bari danañ ko xam. waajuram bu góor itam ñu ngi tudd sëriñ Masamba Peex Jóob, dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Saam ci boori Gaawaan, nekkoon ci département bu Bambey. jamono yi sax mën nañ ne ba léegi xabroom fa la nekk, ko fa bëgg siyaare ba fa demee danga ko fa fekk. dooroon na ko yàlla mayoon ci ay wërsëgu àdduna, waaye mu am bis yàlla defal ko tawfeex mu dajale alalam ak njabootam yëpp fekk Sayxul Xadim ca Njareem, jébbal ko léppam ak njaboot gaak yëpp. ci noonu la Sayxul Xadim jëlee woon moom moomu jébbal ko Sëriñ Afia Buso, moom soxna Umul Xayri, mu nekk fa ak moom di jaamu yàlla ci kër Sëriñ Afia. wàllum njàngam nag nekkoon na koo xam ne ci ginnaaw bi ñu ko jébbalee Sayxul Xadim ci ak ndawam, booba fekk na ay ñaari at ci lay toll wala lu ko ëpp tuuti, ci la ko sëñ bi jébbal nag bàjjanam boobu nga xam ne moom la ñuy wax soxna Awa Buso, mu toqantal ko, yar ko, waaye jàngal ko alxuraan itam ak yi nga xam ne moo aju ci doomu jullit, muy xam-xamu sariya ak yi ci aju, ci rawatina it yarub murit bi nga xam ne moom lañ baaxoo xam ci kër Seexul Xadim. kon mu mel ne kon wàllum xam-xamam ak yooyu mi ngi ko jëlee ci soxna Awa Buso. ay xalaa xam nag nga xam ne ay relation yi nga xam ne moom la amoon ak ay jikkoom, doonoon na ku sell, ku rafet jikko, waaye it koo xam ne nii doonoon na it koo xam ne misaal la woon ci ni mu amee woon pas-pas ci kër sëriñ bi ak ci xam-xam, bëggoon ko lool ba mën nañ ne sax yenn ci téere yu bari moo ko daan wëlbatiwaat ci làngin wi nga xam ne moom la ñu xam, mel ne alxuraan wala xasaayid Seexul Xadim yi daana ci am yoo xam ne daana ko firi ba nga xam ne la ca di war a mën a jariñoo dëgg nit ki dana ko mën a xam te du aaje yenn coono yi ci moom, ndax dana tolloog moom ci mustawaam. noonu la daan yaree gone yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci kër sëriñ bi, ñi nga xam ne ñoom lañ ko joxoon wala ay njabootam, di leen toqantal ci loolu ba nga xam ne exemple la ci woon ci ñoom ñëpp, nga xam ne da leen bëggloo diine, bëggloo leen alxuraan, fonkloo leen xasida yi, ndax xasida ak Sëriñ Afia moom ku ne xam na ko. bu nekkee ci ëtt boobu defaat lu mel noonu it du jaaxal kenn, waaye dafay gën a feddal la fa nekk. yokkaate itam maanaam dafay yar gone yi ci lislaam, ci sariya, ci diine, xamal leen lu baree bari, waaye itam gën leen a xirtal ci loolu ba nga xam ne loolu moom ñoom ay roykaay lañ ciy doon. ni mu bëggee alxuraan itam noonu la ko fonkee woon, daan ko jàng lu bari ak xasida yi, rawatina ci weeru koor bu masaana jot daf ci daan gën a
yokk ay kiyam bu baax a baax a baax loolu dafay tegtale rek ne ku am waajtaay wu ni mel ci ay waajur jaar fi mu jaar ci Seexul Xadim mi nga xam ne ku am moo la defal waaye it ñu séddee ko sëriñ Aafiya mi nga xam ne mooy waajuram te waajuram bu jigéen jaafa liggéey fa liggéey bu rëy boobu am cislaay la nekkoon na koo xam ne nii bëggam sëriñ bi moom ma ne su ko woon a takk fenn ci ay jëfam ak yu baree bare yoo xam ne dafa daan wane ci ay meloom ci ay xeetu jaamu yàllam waaye ba ci sax liggéey it ku ko fonkoon la ndax daana fàgg lu leew comme ni ñu koy waxee waaye itam daf ko daan teg ci ñu ko sariya santaane ba nga xam ne lenn lu sariya di tere wala mu koy jam moom du ca àgg ca loola da koy teg rek ci ni nga xam ne noonu la ko diina santaane ak ni mu walaa bulee ci moom ba nga xam ne lépp luñ ciy jëlee day daal di lew ci moom boobu ëllëgee mu mën ko jëriñ mën a jëriñ njabootam kon noonu la tënkoo woon ci ndigal itam ndax sariya mën nañ ne ndigale ci jiitu ndax yàlla day digle yonent bi duñu ko jottali waaye kilifa yi fi nekk yi duñu ko leeral ba nga xam ne loola rek mooy yoon wi kon bu fekkee yaa ngi ca ndigal yooyu rek mooy lee moom day daal di mat sariya ji moom soxna Bousso Sërif itam nekkoon na exemple ci mboolem ñi mu bokkal sëriñ Aafe ci mboolem njaboot gi itam ci ni mu bëggee woon waajuram boobu ba ci misaal mën nañ ne bi mu fi jógee sax barabam nekkoon na ci doonoon na koo xam ne da ko daan taxaw di ko saytu di ko defaraat di ko ba lenn loo xam ne yelluwu fa rek du fa nekk nga xam ne mën nañ ne bu waree setal mu setal ko bu waree aji ay gëttal ak yu ni demee ak di fa def ay ñaan yu am solo yoo xam ne dana ko jébbal waajuram woowu ci noonu itam ku amoon relation la ak mbooleem njabootu Seexul Xadim gi waaye mbooleem taalibe yëpp amutoon xaaj ak seen ku ci ne daana rafetal jëmu ci yow waaye ràññu ko woon ci lool ci mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkaloon nag Sëriñ Aafiya nga xam ne moom ñëpp la daan siyaara di leen wormaal di leen am ak cofeel gu muy jëme ci ñoom bu baax a baax a baax ak di demlante ak ñoom di jëflante ak ñoom jëflante bu rafet noonu la ko daan defal ak mboolem ñu mbokk Sëriñ Aafiya waaye ñu mbokkal Sëriñ Bousso beeg Seexul Xadim yëpp rek bi mu matee dem kër yi itam ci ndigalu Seexul Xadim dañu ko njëkk a jébbal ku ñu wax Sëriñ Asan Bousso ibnu Sëriñ Mbàkke Bousso xëy na moo des Makka moo ko njëkk a yor ci ndigalu Seexul Xadim la loolu amee woon ginnaaw ba itam ku ñu wax Sëriñ Ibrahima Bousso Faama moom Sëriñ Seexu mooy taawu Sëriñ Bousso be Sëriñ Ibrahima Bousso Faama moom itam jébbaloon nañ ko moom soxna Bousso Sërif mu yoroon ko ci ndigalu Seex Muhammadul Fadal Mbakke kon ba tey dama doon wax ci li ko jiitu rek mooy kilifteef gi mu doon doxee ak ndigal li mu doon sàmmonte ni mu ko doon jëfee ci Seexul Xadim noonu la ko jëfee ci ginnaaw Seexul Xadim njabootam gi ko fi nekkal mel na loolu lu am solo la te jamono ji muy ay jikko yoo xam ne war nañ ko mën a bàyyi xel lool. yàlla def na it mu amoon fa doom ju ñu wax Sëy Cheikh Bousso mi nga xam ne dafa teel a wàcc ak ku ñuy wax soxna maam Faama Bousso di sunu maam ñun ñi di wax moom mi ngi ko am ak Sëriñ Ibrahima Bousso Faama mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Seexu jooju te mu tuddee ko waajuram boobu nga xam ne moom benn doom boobu rek la amoon Sëriñ Ibra Faama soxna Bousso Sërif ci moom la bawoo ginnaaw yooyu itam fi ñooñu bàyyi ko ci suñuy gët jébbal nañ ko itam Sëriñ Seex Ibrahima Absa Mbakke moom Sëriñ Mbakke soxna ci moom la nekk itam àggale fa ab liggéeyam te suñu borom def mu am fa ay njaboot yu barkeel itam bokk na ca Sëriñ Abdou Salaam Mbakke ak soxna May Munatu Mbakke nga xam ci soxna May Mbayaar ak soxna Astu Mbakke bàjjen Astu mi nga xam ne moo fi nekk doon jàmbaar lool ci njabootu soxna Bousso Sërif mel ne fa waajuram ba jaaroon moom aw na fa ndax ni mu amee yëg ci ñi mu bokkal Sëriñ Aafiya ak ñi mu amee yëg ñi mu bokkal Sëriñ Bousso bi ñëpp wala Seexul Xadim rek ba ñëpp nangul nañ ko loolu itam ñu koy ñaan suñu borom dooli ko kàttanal wéral ko
mu gën fee yàgg ba liggéey boobu it mu gën cee def lu kawe njort. bokk na ci ba tey it soxna Afsatu Mbakke itam moom it ci njabootam yi la bokk, waaye moom dafa mel ne dafa teel a génn ci jamono bi mu am ay fukki at ak maam yu ni mel. ginnaaw loolu itam bi mu liggéeyam boobu ba mu mat ci jaarwaay mi sell yooyu ak ni mu ko taxawee ba mu am solo lool te doon ci royukaay, sunu borom nag daal ko fi matal ab liggéeyam jële ko ci sunu bët ci atum 1975 ci miladiya. yàlla def na ñu ngi ko denc fii ci barab yu tedd yi ci Touba, nekk ci kanamu jumaa ji. ñaan sunu borom dolli ko dolli yërmande ak njëggal fa mu nekk, te wanale ko maamam yu baax yooyu ak waajuram yu baax yooyu, te yàlla def njaboot gi mu fi bàyyi itam sunu borom sàmm leen ba ñu àggale mébétam moomu nga xam ne moo doonoon liggéeyal Seexul Xadim, sàmm ak bokk waaye jaamu yàlla ci ni mu gën a sellee anam. di ñaanal xalifa bu tedd bi sëriñ Alhaaji Bousso Ndumbe sunu borom dolli ko kattan wéral ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Aafi yéene koo liggéeyal Seexul Xadim sunu borom defee ko nu kawe njort ba mu ànd ko mbooleem njaboot gi yëpp. ñu ngi jégal bu baax ci kàddu li ci dëng rek ñu jégal ñu ko bu baax a baax, lu ci jubit nga xam ne sunu borom moo ñu ko tawfeexale. in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu. ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu.